di empereur bi nekkon France dafa ne mom bu ay fanam guddoon bu ko yalla mayon mu dundat dana jël alcorane yeb tokal ko ci lak adina bi ne len nañ jël principe alcorane muy suñu doctrine ci do xamne na alcorane buñ ci sukkandiko nañ ci wara sukkandiko la ci yalla nom buñ ko defé mu ne jamm ñoy ci adina te ki do won julli napoléon mo wax li te empereur la won empire bu France moko jitté won temps bobal kon li doyna ci sédé fi may tambalé ci dañu né ñom ñi critiquer l'islam ñu né sétal ma ngi dugg ci les miracles damay dugg direct rek mënatuma def introduction damay dem direct rek mi ngi bëgg guddi dañuy né dafa am ben injustice ñaka jaar yoon ñaka njuk bu wacc ci l'islam né pourquoi jigen bu jëkëram faato mu tok ñent wër ak fukki fan té goor sa jabar dana faatu tay nga falane ci neeku keneen té dang fa dëkk dang ko dëkk lutax ñu may li goor té may ñu ko jigen sa soxna nekk hôpital nekk ci coma téewul yow bo fanam sé rek nga nekk ci li nga nekkon ak kël koku mi ngi teud perfusion mi ngi partout appareil ba nga joy joy bu yeuram lu peter dotul del sété ay doom nga ni lég ñu ñak seen yaay yow yegona dara xawna yaangi xungal ci kaw lalu kenen lutax l'islam ne jigen bu jëkëram faato na tok ñent wër ak fukki fan li ñu de téñ wala hidat goor na kenn kon de sino sa jëm nga faatu le grob nañ ko bu la nexé dama dugg le nga sé kër na nga jéggal do ñak kërsa way xéer yi dañu bari fi ñepp déggu ñu wolof yi sét mo tay yeen ta moy xañ du ñak téggin ci man lutax l'islam may goor téggil ko garde fou bi jigéen ñu téggal ko ben garde fou sa jëkër faatu nu té gis nga ko la bëgg nga bëgg ko ñu togal 4 mois 10 jours ndeke yow li ci kemanu alquran la bok dafa am lu jigen am te gor amuko te science doxul won be feñal lool yaramu jigen dafa am lu ci nek ñuko de rafa rafa te gor amuko wala niewle nako lool te rafa buñ ko boole ak rahma moy jur li ñu de mismis mom de mi ngi fo di mismisal rek lekul mi ngi joy rek mi ngi fo di mismisal bu segge rek bo tuddé diw rek mo mel lég mo dé mismisal bo bolé yeurmandé ak ñewent moy jur mismisal té mismisal ci yaramu goor du dara dana juddou lég dé lég té mismisal bobalé mom moy duy nakar ay selil la yeen ñi jang ay selil la ay ferñent la ay toké la ay dangar la ci bir yaramu doomi adam bu nit de legi te jigen xam ko rek ni koko tollu ci mom ferñent yoy non lañuy deugere te deewu jëkkeur ni mu sore ci jigen bu ndem ak bu baam yegul fofu dedet masla rek waye borom kër gu faatu te muy borom kër gu donon borom kër ni muy mel ci soxna ken mu la ko netal jigen ferñentam yoy ñu de mismis wala mismisal te muy juddo digeunte ñewent ak yermande ba yalla melalako sayyidina muhammad raufun rahimun cha laqad jaakum jigen bosam sa suduye nakar pour ben ci selil yoy dal di de ba jigen muna débrasser wu ci nakar bi mu nek mi ngi dundu 129 jours témer bes ak ñaar fukki bes ak juram ñent mu tolok latif te moy 4 mois 10 jours be alquran di wax li est ce science yett na fi est ce may horoscope amon na amulon scanner yi est ce amon na jumtu ka yi ñi boole ni dugg ci laboratoire yi médecin yi ndax gisoon nañu li jamono yoyu ba di ko wax ndax gynécologue yi
gissone nañ li ba diko wax ndax ñi nga xamna ño jang morphologie morphologie ak cosmologie du ben ñi jangon morphologie est ce gissone nañ li gissuñ ko won te alcorane wax nako jooni at ak ñentéme ñu soga giss li ndek li tax ñu toglo jigen ñent wex fukki fan ndek moy 129 jours 129 jours yoy toke bobu ñu tuddé mis misal tok dangar bobu ñu tuddé mis misal muy judd digënté rafa ak atifa ndek 129 jours lay dé mu tollo 4 mois 10 jours yalla na ci alcorane wal lazina yatawhun minkum way zaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra lu ci ñu mëna waxati kon jeexna tak té moy tollo latif 129 té ñaari latif mo tuddi ci bi rahim latif 129 la 129 fois 2 hein mo la 258 ñaari latif mo tuddi ci bi rahim mo tu ñu ne bu jigen nekké diko ëmb mu baña dess ci matu bes bu nek na def latif 129 ni mu ëmbé ci jamm dina wosin ci jamm nonal même koy yaradal bu koy zikr yalla daf ko ci musal kon ben ngo li ma baye ko balabul amin bu ëllëgé ñom ñu dugg ci laboratoire yi gën ko diagnostiqué gën ko décortiqué yalla na yalla fa yalla ma ñew ci ñaarel bi